tey comme ni ngeen faralee di ko déglu mu nekk émission boo xam ne dafay wax rek ci lépp li jëm ci wàllu ndaw ñi seen i jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy faral di ko am ci seen i dund waaye tamit ci seen wér-gu-yaram ba tax na tey ñu war a waxtaanee thème bu am solo muy hygiène menstruelle maanaam lépp loo xam ne rek dafa jëm rek ci wàllu mbaaxu jigéen ak jafe-jafe yi ci faral di ci am surtout ci jamono bi nga xam ne jamono Covid 19 muy mbas mi di coronavirus. donc ma am mbégte nag di teew fii ci plateau bi nar a ànd ak ki nga xam ne moom mooy sama jigéen di Patricia Diop. Patricia maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax bien vrai que yow yaa ma waroon dalal sax. waaw jërëjëf Assane maa ngi lay sant di la gërëm di la remercier encore ci ànd bi ci ànd ci émission bi nga xam ne mooy dalal suñu ndaw ji comme ni ko waxee rendez-vous des jeunes di dalal aussi suñu invité bi di madame Mendy waaw vraiment émission bu am importance boo xamante ne nii tey jii day yee jeunes yi. ñun surtout ñun jigéen ñi ci wàllum mbaax comme ni ko waxee di suñu wàllum règle. lay delloo kàddu gi. waaw xam naa ne bari na ay ndaw yoo xam ne dañuy faral di am ay jafe-jafe yu bari ci wàllu woowu ci gis mbaax waaye tamit complication yi nga xam ne dañuy ci faral di am ba tax na boo demee sax ci bërëbu fajukaay yi bari lool ay ndaw yoo xam ne dañ koy fréquenter waaye tamit ñu am ay jafe-jafe ba tax na ñu invité ki nga xam ne moom mooy Elisabeth Mendy mu nekk ki nga xam ne moom moo jiite ndaw jiit yi au niveau de la Petite Côte donc Elisabeth ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci plateau bu rafet. waaw maa ngi leen di nuyu Assane Patricia encore di leen di remercier vraiment ci invitation bi encore une fois tey te du ma def loolu di ko rafetlu te à chaque fois saa yoo ma wooyee rek du ma am lu dul sawarte pour ñëw partager échanger moment yi nii pour ñu gën a ñaax askan wi mais rawatina tam ñu gën a ñaaxati mooy ndaw ñu jigéen ñi te surtout que ñun suñu mouvement nekk ko loolu di def ci promotion de la jeune fille. jërëjëf Elisabeth ñu mën a également wax ne di nga bari loo xam ne da ngay jàppale ndaw ñi ci côté sensibilisation waaye tamit ci encadrement bi nga xam ne da ngay faral di leen encadrer ci wàllu woowu tey nag ñu war a waxtaanee thème bi nga xam ne moom moo jëm rek ci wàllu hygiène menstruelle maanaam lépp li nga xam ne moom mooy sellal jigéen ci jamono bi nga xamee ne ci lay gisee mbaax. donc loolu ñu war ko waxtaanee surtout ci jamono bi nga xamee ne moo jamono mbas mii di coronavirus ñu seetlu ne vraiment ñu bari am nañ ay jafe-jafe parce que ñenn ñi liggéeyu ñu xaalis amul ba tax na jigéen ñu bari vraiment di am ay jafe-jafe pour am sax coton wala yenn serviette yi nga xam ne dañuy faral di ko utiliser ci jamono yooyu. Patricia naka nga gisee mbir moom. waaw Assane maa ngi lay sant ci kàddu gi ma delloo mais comme ni nga ko waxee rek ci sa biir introduction gis nañ ne instant bi nii ak fi situation bi toll ak Covid 19 bi metti nañ ci ñëpp surtout ci parents yi mais tamit bu ma duggee ci cadre gis mbaax bi maanaam ci suñuy règle menstruation comme ni ñu koy woowee metti na trop suñu jigéen aussi parce que da ngay gis xale yu ndaw léegi âge bi ñu koy gis dafa teel ba nga xamante ne nii bu yéeme la daal. parce que gis nañ ni âge bi ñu koy gis âge bu teel la parce que dañuy gis ñoo xamante ne ñu ngi am 9 ans di ko am kon ñooñu mën naa ne mën ñu jëndal seen bopp coton bi day waral kon ñu laaj ci seen waajur pour ñu may leen ñu jënd seen coton yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci seen mois boobu di menstruation mais dafa métti ci jamono Covid 19 puisque parents yi liggéeyuñu wala en tout cas liggéey bi demeetul noonu waaw kon nag xam naa damay bàyyi kàddu gi ci Elisabeth Mendy mu daal di ñuy leeral ci point boobu. waaw Elisabeth yow mi nga xam ne da ngay jiite kuréelu ndaw surtout ndaw yi jigéen ñi fii ci biir département bi ndax mën nga ñëwaat tuuti ci jafe-jafe yi nga xam ne ndaw yi surtout ndaw yi jigéen ñi dañ koy jànkonteel bu ñu tolloo ci période règle. waaw Assane parce que bu ñu waxee hygiène menstruelle maanaam cet ci wàllum gis mbaax dafa nekk loo xamante ne question bu sensible na te tamit dafa nekk loo xamante ne ñun ci suñu société maanaam muñ leen ne commencé ko ci biir kër yi sax rus nañ ko toog di ko waxtaanee rawatina yaay yi nga xamante ne sax ñoo jur seeni doomi jigéen te fu mu nekk nii comme ni ko Patricia waxee dinañ gis xale yi léegi dañuy teel a gis mbaax
commencé ko 9 ans bu njëkk ba daan nga toog sax naan ay 12 ans 13 ans jëm kaw mais léegi on a tendance que dafa commencé sax di wàcc ba jusqu'à 9 ans xale léegi dañuy teel a découvrir lan mooy seeni règle lan mooy gis mbaax te xale bu ndaw koo xamante ne dafa toll ci 9 ans bu ko gisee kooku c'est une première fois bu léegi mu doog a gis loolu mu gis noonu lan la ci moom xamul lan la musul dégg fu ñu toogee ba waxtaanee ko donc xale boobu déjà bu amul benn conscience bi wala benn tranquillité bi mën na ko indil yeneen problème psychologiquement donc parce que mën na tiit rek def na dara ci nit sàkkamtuma la nga gis loo xamante ne c'est une première fois muusoo ko dégg muusoo ko gis nga jékki-jékki un bon jour mu génn ci sa kanam comme ça surtout loo xamante ne deret la teg ci donc foofu bu ñu la nee nit ki du tiit wala du am njàkkare jaaxle donc c'est des questions yoo xamante ne vraiment yaatu na te en plus ci situation Covid bi comme ni ngeen ko waxee métti na torop sax parce que gis règle dafa ànd ak budget gis règle dafa ànd ak hygiène te toll nañ fi nga xamante ne ni problème yi jànkoonteel bari na bu ñu nee hygiène rek set ku ne set nga war a mën xam ne di nga soxla ndox di nga soxla saabu te léegi loolu jafe na ci moment yi ñu toll parce que lépp xaalis la donc ku amul yenn moyens amoo yenn budget yi di jënd loolu tout le temps sàkkamtuma laa ngay xalaatati jëndaat encore coton bi nga war a utiliser kon foofu noonu askan wi vraiment am na lu ñuy dund loo xamante ne lu métti loo xamante ne ñu ngi koy négliger peut-être état toog ci di ci wax askan wi tooguñu di ko ci xalaat wala di ko réfléchir te ñu ngi koy jéem a réeree mbir te vraiment soxal na ndaw yi soxal na jigéen ñi même la jeune femme donc nekk na sujet boo xamante ne on doit briser le silence ñu wax carrément li fi nekk ñëpp mën a xam su ko defee bu wàllu di am ku ci nekk di nga xam nan nga mën a dimbalee sa morom parce que tamit bu ñuy xool au fond des choses fu mu nekk ni entraide moo fi war a mën a nekk ñu dimbalante ñi nga xamante ne xam nañu solution yi ñu expliquer lan la ñi nga xamante ne amuñu tam mën a déglu jot ci information boobu te surtout ci côté information boo xool ci début règle yi problème bi yëpp foofu la ñàkk information parce que information mooy base lu bari ci li nga xamante ne boo ko jotee rek yenn yi du la réer te dina la jàppale bi nga xamante ne di nga xam yow booy orienté wu di nga xam au moins fan nga jëm ak fi mu la jëlee au moins donc pour le moment loolu lañu amoon lu ñuy gën a élargir. léegi ci kanam émission jërëjëf Patricia dégg nga moom fi mu waxee. si waaw dégg naa li mu wax nag yëpp mais comme ni nga ko waxee sànq ci say biir wax dañuy gis xale yi dañuy teel a gis règle seen réaction aussi c'est compréhensible parce que nga xëy benn un bon matin comme ça tu vois du sang mu génnee si yow c'est normal que nga paniquer nga tiit xëy na dina am ñoo xam ne dinañ jubal ci seen yaay wax leen mais am na ñoo xam ne dañuy ragal parce que dañuy yaakaar ne dañoo gaañu wala am na daal lu leen dal daal waaw day waral ñuy daal di utiliser ci yenn affaire yoo xamante ne nii du méngoo ak li nga xam ne loolu la ñu wax ci wàllum gis règle ni nga war a comporter wu parce que mu ngi wax sànq ci biir waxam besoin ndox ak saabu te loolu mooy li nga xam ne mën naa ne besoin bu capital bi la bu weesoo jënd coton bi ñu war a jënd coton da ngay gis ay xale yoo xam ne duñu ko xalaat lu dul ne ah diit dama gaañu dama koy fonk muy waral ñu utiliser yenn morceaux yi xam nga yi nga xam ne wóoru mën na la indil infection mën na la indil feebar bu nekk parce que boo xasee ba commencé gis mbaax wala ngay gis règle comme ni ñu koy waxee ci tubaab da ngay ubbeeku kon microbe bu nekk mën voilà tu es exposé aux dangers multiples microbe bu nekk mën na la dugg waaw kon loolu tamit jaar na parents yi bàyyi ci xel bu baax di waxtaan ak seen doom yi waaw pour xam fi ñu toll ci loolu daal. merci donc li nga wax noonu am na solo ba tax na dama bëggoon laaj rek Elisabeth xale yi nga xam ne ñoom ngeen yore di waxtaan ak ñoom nan la ñuy gérer problème bi actuellement fi ñu toll nii parce que gis nañ ni vraiment dañu toll si jamono boo xam ne vraiment dafa xaw a complexe quoi. voilà Assane parce que ñun xale ñu yor dañoo mën naa wax ne xale yooyu am nañu chance trop parce que chance bi ñu am ñun programme bi dañ ko dugal ci suñu projet bi dañ ko dugal ci suñu programme donc ñun foofu tout le temps mënuñu écouler un mois boo xamante ne duñ ci dellu si waat parce que ay jigéen lañu te lii dafa bokk ci ñun muy règle mbaax jigéen boo mun ci gis weer bu jot dana gis mbaaxam donc chaque mois la femme coule et perd du sang même xale bu ndaw bi nga xamante ne gisagul tôt ou tard dina ko gis donc loolu ci ñun la bokk au fait
donc xale ñu yor ñoom am nañu chance boobu noonu tout le temps dinañ organiser ay causeries di waxtaan ak ñoom. di leen di préparer à ce que ëllëg bu leen dalee ñu mën a xam nan la ñuy taxawee. te du doon mbetteel ci ñoom wala du doon surprise ci ñoom au moins préparer nañ leen à ça mais du ñëpp am chance boobu tamit parce que ñeneen ñi nga xamante ne xëy na ñu ngi ci yeneen bërëb c'était la première fois peut-être ñuy gis mbaa mais xamuñu lan la xale yooyu d'habitude suñu biir am na ko xamante ne c'était la première fois mu koy gis muus ko waxtaanee ak yaayam wala entourage am mais boo ko laajee léeg-léeg di nga dégg kenn la man première fois mu koy gis dama tiitoo dama fagoon sax damay dee ndax deret buy génn ci nit moom xamoo lan la keneen dina la ne di nga dégg beneen témoignage ne la ah man kat li mu koy sama fagoon dama gaañu woon xaw ma lan la keneen ki bi mu ko gisee nee na la man de deret bi mu ko gisee sax damaa siixlu sama bopp bëggatuloon dara ci boppam dem na ba amatuloon envie sax lekk sa bëggatu ko woon parce que seexluñu ko à une telle sorte manière de boo xamante ne on peut pas imaginer tu vois mais au fur et à mesure ñu toog di ko expliquer ne ko deret bi lan la c'est normal dafa bokk ci ñun ci yaramu jigéen la bokk donc parce que ñëpp xam nañu ne âge puberté jóge ci âge adolescent donc foofu par A ou B foog yaramu jigéen commencé dem ay transformation di changer parce que foofu yaram baa ngi préparé pour procréation donc loolu dafa normal loo xamante ne chaque mois nga gis mu génn parce que soo amul procréation donc loolu mooy dégagé wu pour loolu la ñuy wax ay règles donc foofu ñoom comprendre nañ carrément parce que ñun foog ñu expliquer leen ko terre à terre ñu mën a xam parce que ay xale lañ donc foofu noonu ñoom dañuy comprendre finalement xam nan la mais foofu tamit doo wax noonu rek bàyyi parce que foog mu am suivi parce que ay xale lañ te dafa nekk ci période bi nga xamante ne c'est très sensible comme ni ma ko waxoon au début te xale bi elle est exposée à tout donc foofu lan la dañuy defaat benn invitation à une éducation à la vie sexuelle entre guillemets parce que tamit xale bi foog nga parce que boo demee ba nekk boo gisee mbaa tu es prêt à procréer pare nga parce que pour am doom waaw donc foog nga defaat ko benn éducation benn sensibilisation mu mën a aar yaramam en tant que jigéen parce que demain elle sera une femme donc mais une femme responsable mu mën a gérer boppam